voilà maa ngi tudd Issa Dieye nekk président union nationale des chambres de métiers du Sénégal tey ñu ñëwoon fii ci Kaffrine doon présider final bi nga xamante ne ni mouvement force ouvrière moom moo ko organisé mu nekk loo xamante ne nag lu njëkk la ndax artisans yi moom ci atelier yi lañ leen daan xamee tey suñu leen gisee ñu organiser tournoi de football dafay nekk loo xamante ne lu ñu rafetlu la man mi nga xamante ne ginnaaw yàlla maay seen kilifa ci wàllum liggéey nekk le président de l'union nationale des chambres de métiers ñu yëgal ma ko ma ñëw ci présider ko ma am ci mbégte lool. mais mu tombé waa léegi tamit nag ñuy delloo njukkal ki nga xamante ne nii président chambre de métier la woon nekkoon suñu naataango te mu dëddu di ko ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko muy Jibi Jaxate ñu ngi ko ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko mais ki nga xamante ne moo ko wut ci liggéey bi tamit ñu ngi koy doxal boo xamante ne ni vraiment doxalin bu mucc ayib la mais ñu ñëwaat tamit ba tey war a joxe ay attestation de formation ndax artisans yi tamit dañ leen tàggatoon ci ni nga xamante ne ni noonu la ñuy defaree jumtukaay yi nga xamante ne baykat yi dañ koy soxla ku ne Kaffrine ne bay donc looloo tax ñu xalaat defal leen lu mel noonu tey jii li ngeen gis ni coupe bi nga xamante ne nii kii war a gagné final coupe bi muy jël artisans yi ñoom ñoo ko liggéey ndax ñun day suñu sañoon lépp li nga xamante ne dañ koy jëfandikoo fii ci Sénégal mu nekk loo xamante ne artisans yi ñoom ñoo koy liggéey coupe bi ngeen gis artisans yi ñoo ko liggéey ci loolu nag ñu ngi woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy gouverner à travers le président de la République à travers son premier ministre que ne Jeux yi ñu jëm 2026 lépp lu ñu soxla ci médaille lépp lu ñu soxla ci coupe artisan Sénégal yi mën nañ ko defar mais yi tamit formation bi ñu defal artisans yi fii ci région de Kaffrine dañu bëgg bu mu nekk investissement à perte maanaam ñoom lépp lu ñu soxla ci wàllum jumtukaay ci machine agricole artisan Sénégal yi mën nañ ko defar léeg-léeg damay gis ci télé bi gis ne matériel yi ñuy yor yëpp dañ koy importer ngallaawaay ñu ngi leen di ñaan ñu ngi ñaan le premier ministre Ousmane Sonko ni mu def ba régler problème yi baykat yi mu jeex noonu lañ bëgg mu régler problème yi artisanat ni mu régler problème yi baykat yi mooy dafa génne intermédiaire yu nekkoon ci diggante bi yëpp ba tax na tey jii képp ku soxla engrais da nga ko jot te doo ci am benn jafe-jafe mais kon nag premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi sàkku ci yow ni nga def ba régler problème yi baykat yi nga régler noonu problème yi artisanat intermédiaire ñi nekk ci diggante bi yëpp nga génnee ko ba nga xamante ne lépp lu artisan yi soxla day daal di yëkk ci ñoom. C'est excellent le mouvement force ouvrière de la région de Kaffrine exemple la pour Sénégal yëpp man mii maa ñëwoon installé ko fii coordonnateur bi nekk Pape Diaw. ba ma fa jógee ci njàmbaarteem ba ma fiy jógee amutoon coordination communale amutoon coordination départementale mais ci njàmbaarteem liggéey na ba am coordination yëpp ci ndimbalu yi tamit nag coordination bu nationale bi loolu yi tamit nangu kilifteef bu artisan yu Kaffrine nangu kilifteef la looloo tax ñu arrivé à ça te loolu dama leen ci encouragé bu baax a baax ndax initiative bii ñu def nii maa ngi koy wax léegi sama naataango bi nee naa ko lii day foog ñu copier ko seet nuñ koy def yaatal ko mu nekk au niveau national ndax ginnaaw suñu place yu liggéeykat yi tamit sport dafa baax ci doomi aadama kon tey jii ñun dinañ seet lii nuñ koy yaatalee ba nga xamante ne déwén suñu xëyee 2025 dinañ am benn trophée boo xamante ne national lay doon di ñaan yàlla Fatick jël ko nag. national mouvement force ouvrière ñoon fii tey Kaffrine ndokkale suñu mbokki artisans yi nga xam ne gannaaw bu ñu amee xalaat dajale artisans yi comme ñëpp ñoo nga xam ne kuréel buy organiser rek organiser tournoi bu mel nii bi nga xamante ne wax dëgg artisans yi ñoo fi ñëw teew ci tey nag kon bu ñu ñëwee fii en tant que coordonnateur dañ koy rafetlu mais di leen di jaajëfal di wax ne que artisanal tey moom mooy la solution su ñu waxee la solution ça veut dire instance bu nekk lu ci mën a doon rek artisanat mën na cee andi kéem loxom kon tey nag su ñu ñëwee tey ba yàlla def tey ñuy organiser li mel nii dafay baax tey autorités yi nekk fii à Kaffrine bàyyi xel artisans yi xam ne nag il est temps que pour que artisanal décoller et que pour que artisanat décoller ci ay xew-xew nga koy mën a ràññee tey boo xoolee jotaay bi ni mu taaree nga xam ne lii artisanat rek moo ko mën artisanat def na fi activité boo xamante ne doo fi dégg ñu wax fi beneen waay politique kon tey dafay wane ne que rek artisanat jënd beneen xar-xaru kanam kon loolu tey lu muy firnde mooy yéen ñi nga xam ne yéen ay relier excuse-moi yéen ñi nga xam ne yéen ay relier lu mel ni dafay baax tey Kaffrine yëpp xam ne mouvement force ouvrière tey am na taxawaay beneen taxawaay boo xamante ne mu lu ñu yàgg wax ci suuf naan artisanal tey dañuy fexe pour que ñoom ñu nekk dans les instances de décision tey Kaffrine wane na ne rek moom jël na départ pour nekk dans les instances de décision kon loolu nag su amee dañuy jaajëfal le président de la chambre de métier mais jaajëfal aussi le président de l'union nationale de la chambre de métier du Sénégal bi nga xam ne wax dëggee la OFM kenn naa tam leen ko parce que lépp loo xamante ne artisanal mu ngi ci yëngu ci biir Sénégal dana teew wala mu yóndee kon loolu rek déjà juñu na doy na borom xel su ko defee rek ça veut dire mu ngi wane ne que ni may def man as tuut yi nga xam ne loolu lañ ma jox donte man aw ma leneen loo xamante ne li nga xam ne moom la ma état jox lu dul subvention bi nga xam ne moom lañ ma jox nga xam ne man lu tuuti laa ci am
loolu laa jël di ko partager artisans yi kon dafay baax aussi état bi nga xam ne ñoo fi nekk à l'occurrence le président de la République son excellence président Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu bàyyi xel artisanal ñu xam ne artisanal comme c'est la solution rek war nañooy diisoo ak ñoom te nag comme nu ñu doon def auparavant di diisoo ak sàmmkat yi diisoo ak nappkat yi dafay jot nag te cette fois-ci ñu diisoo ak artisans yi donc loolu laa amoon lu may wax di leen jaajëfal. asalaamaaleykum Babacar Ndiaye lañ koy wax. waaw gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi gërëm Kaffrine yëpp ndax lii mën nañ ne fo rek lañ ko jëlee woon ba suñu borom def yàlla def ci tawféex bi ak réussite bi mu am nii duñ def lu dul di sant nag Kaffrine yëpp di sant suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew tey ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm muy président union nationale des chambres de métiers du Sénégal di sant suñu président chambre de métier ak suñu ñaari coordinateurs yi président Diaw ak président Dramé di sant président coordinateur mouvement force ouvrière nationale Mamadou Dieye ak délégation yi bàyyeekoo Diourbel ak fépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di délégation Fatick bi noonu ñu ngi leen di sant di leen gërëm. waaw parce que ñun gouvernement yi ñooñu du bàyyi xel mais tey Sénégal ci gàttal ñun ñoo ko yor buñ fi génnee dara du fi desati te loolu dañ koy wane day leer loolu moom dañ koy wane dootu fi jóg incha allah te kanam la jëm waaw ñu ngi sant daal ñëpp kontaan nañ ci waa Kaffrine yëpp sunu organisateurs yi ñu bëgg nañ ci ñoom vraiment journée bi bu rafetee tey ñoom la yéen presse bi it ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. tey moom xol sedd na li ñu bëgg a wax yëpp mënuñ ko wax. Info fi mu déparé. fi mu toll tey lan mooy seen objectif dans le futur. waaw fi mu déparé xawoon na jafe mais guddi yi ñu toll nii am nañ yaakaar ne des na tuuti lépp luñ bëgg danañ ko amal suñu bopp dootuñ dépendre sax ci ay état ak lu ma la mënti wax buñ ñu dimbalee nag ñu jël mais des na tuuti lépp luñ bëgg a defal suñu bopp dinañ ko def ci ni ñu organisé woon nii yàlla bu ci cat dugg am nañ yaakaar daal. lépp luñ soxla feek ay ci kanam tuuti rek lu néew rek dootul yàgg ñun Kaffrine bokk luñ soxla dinañ ko def ñuy ñaan yàlla nag Sénégal yëpp doxee noonu booloo noonu ñun ñëpp ñu xàccee ndoor di dóorandoor loolu daal moom mooy kàddu yu mujj yi waaw kàddu yu mujj yi kàddu sant rek lay doonaat ñu ngi sant suñu kilifa yi fi teew yëpp di sant Kaffrine tout waaw suñu organisateurs yi ñoom it kenn demul ñu des président OPA yi fi daje yëpp ñu ngi leen di jaajëfal yéen presse bi jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf. merci. maa ngi nuyu Ibou Laye saa maa koy nuyu baax mooy taalibe Sëñ Tuubaa maa koy nuyu. Seydou maa ngi lay nuyu. ñoom ñi nga xam ne dañ may gunge Easy Kaffrine institut supérieur informatique Easy may nuyu le directeur Babacar Ndiaye may maa ngi lay nuyu madame Ndiaye. seen récompense les tailleurs ñëw leen mu ngi taw ñëw leen. les tailleurs s'il vous plaît. oui ma tailleurs yi ñëw leen. les tailleurs.